xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Abdou Nguer di akub personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub chroniqueur démb amaloon na conférence de presse bu njëkk ginnaaw bañ ko bàyyee mu daal di génn ci kaso bi si li ni mel kii di Abdou Nguer ne lu sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal teguñ ko woon ci dëgg teguñ ko woon ci yoon te ne kii di Ibrahima Ndoye mi nga xam ne moom mooy procureur de la République ne kookee tëju ko woon waaye en réalité da ko kidnappé woon ne moom mii di Abdou Nguer lu sabab ñu daal di koy jàpp ci réewu Sénégal moom mooy ay kàddu yi nga xam ne da ko yëkkati woon ginnaaw ba mu toogee woon ci akub émission waaye tamit ci akub post Facebook bi nga xam ne dañoo daal di wax que ne moom moo ko daal di bind te ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am nee nag si ñaari cas yooyee yépp moom dañ ko war a daal di toppee liñ dippee flagrant délit maanaam dossier bi dañ ko war a daal di jàpp ci saa si daal di koy àtte jël ay daan daal di koy teg ci ndottam bu ko defee après ñu daal di koy bàyyi waaye nee nag procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye moom moo ko jàppee flagrant délit ba noppi daal di jël dossier bi daal di koy yóbbu en instruction jël dossier bi weer ko ci prison bi bàyyi ko foofu lu tolloog ay 6 mois daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi nee nag li nga xam ne moom la kookee di Ibrahima Ndoye di procureur de la République amaloon si jëmmam du lenn lu dul akub kidnapping ne dañ koo kidnappé woon daal di koy tëj ci kaso bi sosal ko toppee ko loo xam ne xaajul ba koy daal di amal ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi te ne ki nga xam ne moom mooy principal responsable bu mu ci dut bàyyi du kenn ku dut Ibrahima Ndoye di procureur de la République. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.